Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ci bis bu màgg bi waaye ki nga xam ne mooy Sikar di Ameth Ndiaye moom itam daal nay jël kàddu gi fas yéene Sikar bu tax na dañuy dem jëli ko léegi daal di koy indiwaat daal di koy dëgtal waaye laataa ñuy tàggatoo dinañ jël mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo sabab lii ñoom itam waxtaan ak ñoom ci liggéey bi ak li ko waral léegi bu ñu jëlee Ameth Ndiaye te ñëwaat bismillah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.